njabarkat yi pettaawkat yi gisaanekat yi seetkat yi ngëndëlkat yi xarga fuufakat yi ak tur woo ko manti jox dem ca dafa xaraam saa boo ca demee luñ la wax boo ko gëmee génn nga ci diine Muhammad la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam génn nga ci lislaam kon da ngaa war a yow moom waxuma la bàkkaar da nga war a yeesalaat sa dugg ci lislaam soo ca defee ñu wax la dara ci ni ñuy seetee pettaaw gisaan comme ni mu xew te jigéen ñi gën koo bëgg lool lañ la wax boo ko gëmee génn nga ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ la wax boo dellusee di nga julli ñeen fukki fan yoo xam ne sa julli sunu borom du ko nangu waxoon naa leen sobe mënta raxas morom ma saa boo xamee nit ki nag seetlu leen sharia nangam daf koo tere sharia lum tere rek am na lum digle lu ko gën a baax gën a simple gën a yomb ay yëfa ngi yoo xam ne mbokk jullit yi képp ku ci góor-góorlu day yàlla mën na laa dimbali ba cat bët ak làmmiñ ak añaan ak njabar de yàlla na mën na leen ci musal ba du la dal mbaa bu la daleet sunu borom dana ko woyafal ci sa kaw ba nga mën kaa dékku ay ndénkaan la yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo balaa mu koy gaar waaye bu ko gaaree ba noppi nag mu dal di cay góorgóorlu ca yooye ba noppi nag yokkaat ca yeneen ayatul kursi yi aaya ju màgg ngoog mbokk jullit yi aaya jooju mooy ji gën a foor ci téere yàlla bi mbokk jullit yi aaya ji loo xam ne ñi gën a rokkasu gën a kannasu ci seytaane yi sax dañ ko ragal waaye nag mi ngi aju ci ki koy wax kumu la Ibnul Qayyim doon wax naan ñaw kak jaasi ka koy dóor ak ci am solo ndax buñ la waxee nangam te nangam jooje yow daanaka sa xaw tuuti kon mokkaloo ko mbaa bu dee loo mokkal la xaw tuuti kon bi nga koy tari xamoo lu muy tekki mbaa teewluwoo ko mbaa joxoo ko yitte gëdd boo sàggantul mën na laa bañ a jariñ kat ayatul kursi yu aaya ju foor jooju mbokk jullit rot na ci sunna julli goo julli nga tari ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sàmmonteeg saa bu jullee ba noppi jàng ayatul kursi yi dee rek koy tee dugg àjjana loolu xadiis la rot na ci sunna nit ki di ko jàng ginnaaw julli gu nekk ginnaaw jullik fajar nga boole ko sa ñaani suba ginnaaw jullik tàkkusaan wala ginnaaw jullik timis am ñu tàkkusaan heure ñaani ngoon yi tàmbali na nga daal di koy boole ci say ñaan waaye nag boo demee bay tëdd nag nga defaat ko ndax xam ngeen ni guddi yi ci la seytaane yi gën a tasaaroo te lay ràkkaaju yéen saa salaam nee na bu ngeen demee ba timis jotati bu timis gi di dugg si tëj leen seen buntu yi te téye xale yi bu ñu génn ndax jamono jooju ci la seytaane yi ràkkaaju di génn di yàq bu ngeen demee ba guddi gi dem ab diir mën ngeen a génn bu ngeen di dox ay yitte waaye bu ngeen di tëdd ngeen tëj seen buntu wax bismillah ndax seytaane du tijji lu ñu tëj ci bismillah booy tëdd nga daal di koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qara'aha ida awa ila firashi fa innahu la yazaalu alayhi min allahi xaafidun wala yaqrabuhu shaytaan xatta yusbix ku jàng ayatul kursi bi muy tëdd nee na borom bi tabaraka wa taala du dañ di ko booleeg ku koy wattu am malaaka mu koy wattu ci kiiraangeeg sun borom ba keroog mu yeewu te it seytaane du ko mën a jege fenn te xam ngeen ni njabarkat yeeg bu xaabakat yeeg defkati safaan li ci ëpp guddi lañ gën a taamu fa mu lëndëmee moo tax nga ñanoo mu charri gaasiqin ida waqaba bu lëndëm gi ne pëyi yegg si guddi gi àndaale ak lëndëm maa ngi muslu ci musiba ya ci yam yi àndal juróom-ñaareel ba mooy ngay fexe di bari la xawla wala quwwata illa billah aka rëy aka foor kanzun min kunuzil janna yonent bi saa sallam ne am koom mu rëy rëy la ci koomu àjjana muy la xawla wala quwwata illa billah seytaane yi même bu ñu baree doole ci sa dégg-dégg même bu ñu amee kàttan yëgal ni seytaane dañ ko ragal lool sax rawatina bàyyi ko ci xolu waajoo xam ni la làmmiñ way wax ak la xol bay wax ña nga fëgg di bokk di ànd la xawla wala quwwata illa billah nga di ko baamu di ko wax loolu amutub lim bokkul ci ñaan yi nga dañ nan tënkalal defa ci nàngam boo ci defoon junni ci bis sax ndax dangaa amuk jotam baax na kon di ko def dina la aar ci yàlla musal la ci yii bala mu lay dal waaye bu la daleet suñu borom dana ci musal ba mën na laa bañ a lor
juróom-ñetteel ba bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa alsamiu alalim. maa ngi tudd sunu turu boroom, bismillahi alladi maa ngi tudd sunu turu boroom bi nga xam ni laa yadurru du mën a lore mukk shay'un dara fil ardi moo xam ci kaw suuf la nekk wala fi samaay moo xam ci asamaan sa la nekk wa huwa moom sunu borom as-samiu mooy aji dégg ji al alim mooy aji xam ji. kii nga di ko def ñetti yoon ginnaaw suba ñetti yoon tamit ngoon. lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ko nit ki di def lépp luy lore, xam nga lépp moom jeexal nay wax, waaye lépp luy lore rek borom bi tabaraka wa taala dana la ci aar. bokk na ci yooya mooy audu bi kalimaati llahi taammaati min charri ma xalaq. audu maa ngi làqatu tey muslu bi kalimaati llahi ci kàddu yi sunu borom yi nga xam ne at taammaati yu matale la min charri ci musiba yi lépp loo xam ne maa xalaqa sunu borom moo ko bind. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ni cëpp ci barab, moo xam da ngaa ñëw ci dëkk, moo xam da ngaa wàcc ci kër, moo xam foo mën a nekk rek nga def ko fa, yàlla dina la aar kiiraay la lu lay wër ba keroog ngay jóge ca barab booba. moo tax fépp fu nit nekk fu mu ragal wala fu mu tiit wala fu mu tiitee musiba yii ñu doon wax dal ko fa, na yëg ni lii bokk na ci ñaan yi nga xam ne boo ko dee ñaan sunu borom dana la musal. fukkeel bi هذا النور شفاء صدور طاب وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن وهنا حلقات الصديق. jabarkat yi